maanaami sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ku ziyaare barabum nit ku baax wax li allahumma ila axirihi ñaan soxlaam sunu borom dana ko wuyu. ñu bari ci borom xam-xam yi wax nañu ko, allahu alam. wa yanbagi li daa'iri alqubuur an yuxdira qalbahu fi ityaaniha wala yakunu xazuhu minha altatawuf ala alajdaasi faqat wa yaqulu ida daqala alajdaasa allahuma rabba hadihi alarwaaxi wal ajsaadi albaaliya wal cidaami alnaqirati allati xarajat min addunya wa hiya bika muminatun adqil calayha rawxan minka wa salaaman minni la yaktubu lahu bicadadihim xasanaat wa fi riwaayatin istaxfara lahu kullu muminin munzu xalaqa allahu aadam wa fi uxraa kataba lahu bicadadi man maata min waladi aadama ila an taquuma assaacatu xasanaat. maanaami sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na yelli na ci képp kuy ziyaare ay bàmmeel muy teewal xolam te bañ a nekk di wër noonu rekk te bu duggee wax li allahumma ila axirihi. ku ko def des na ko bindal limum ña fa nekk ci yiw. am na ci nettali bu ñu wax ne boole mbindeefi yàlla yi dale ko ca aadama ku ci nekk ab jullit dana ko jéggalul. am na ci nettali bu ñu wax ne des na ko bindal ci yiw lu toll na ñi faatu dale ko ci aadama alayhi salaatu wassalaam ba bis penc, wallahu alam. wa amma alfidaau fa mimma yanfacu almayita aydan bi ficlihi li nafsihi fi xayaatihi aw yufcalu lahu bacda mamaatihi wa huwa anwaacun minha alhaylalatu 70,000 wala yaqulu sallallahu alayhi wa sallam illa fi lmarrati alula wa in sakata falyabtadi bihi wa minha albasmalatu 12,000 bacda taawudi lima warada anna man qara'aha 1,000 faqad istara nafsahu wa naada munaadin min qabli llahi taala fi samawatihi wa fi ardihi ala inna fulanan atiqu llah faman lahu tabaacatun alayhi falyaqudha min allah. wa dakara cheikh ahmad bnu alxusayn radiallahu anhu anna waliyan lillahi taala kabiran bilmaghribi kaana dalika wirdahu kulla yawmin fa qultu lahu araada an yactiqa nafsahu kulla yawmin qaala naam. maanaami sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na njot mën naa jëriñ nit ki bu ko defalee boppam ci ak dundam wala ñu defal ko ko ginnaaw bu faatoo. am na nag ay xeet, bokk na ca wax laa ilaha illallah lu mat juróom-ñaar fukki junni te doo wax sallallahu taala alayhi wa sallam ci lu dul yoonu njëkk wa. boo ci noppee te moo di dog ko danga koy tàmbaliwaat naka noonu bismillahi rahmaani rahim fukki junni ak ñaar ginnaaw boo waxee auzu billahi min asheytaani rajim, ndax yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na ku ko wax junni yoon jënd na boppam dana am ku woote ci ndigalul yàlla tabaraka wa taala ci asamaan yi ak suuf yi ne diw sunu borom goreel na ko. képp ku mu ameel loo koy topp jël ko ci yàlla tabaraka wa taala. cheikh ahmadu bnul xuseyni radiallahu taala anhu nee na amoon na wàlli yu mag nekkoon maghrib, loolu moo doonoon wer doom bis bu nekk. ma ne ko xanaa dangaa bëgg a goreel sa bopp bis bu set? mu ne ma waaw. wallahu a'lam. wa mimma yunji aydan min adaabi alxabri kasratu salaati ala annabii sallallahu alayhi wa sallam xiila ri'at imra'atun fi lmanaami wa alayha alqatraanu walxullu fi cuniqiha walxaydu fi rijlayha fa aqbara bi dalika alxasana radiallahu anhu summa ra'aaha albasriyu bacda dalika fi lmanaam wa hiya fi ljannati ala saririn wa alayha taajun qaala fama sababu amrika qaalat marra bi maqbaratina rajulun fa salla ala annabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa kaana fi lmaqbarati 560,000 fi lcadaab fa rufica canhum alcadaabu bi barakati salaati haza rajuli. maanaami sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bokk na ci lii musle ci mbugalum bàmmeel bari looy julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. alxasanul basriyu radiallahu taala anhu mas naa gis ci ay nelaw ak jigéen ñu yeew ko ci baatam takki tànkam bi teex nekk ca kawam. ba mu xëyee wax ko ginnaaw li mu gisaat ko mu nekk ci kaw ab lal am ndëpp lu tege ci boppam
mu laaj ko mu ne ko jenn waay moo romboon ci sunuy armeel booba mat nañu 700 ak juróom benn fukki junni ñépp ñu leen di mbugal ñu yëkkati mbugal ma ci barkeb julli waa ji wallahu alam waria rajulun fi lmanaami fa qaala lamma hamma biya almalakaani xaala bayni wa baynahuma rajulun tayibu raixa fa dakkarani xujjati fa dakartuha fa qaala lii ana shaqshun xuliqtu bi kasrati salaatika ala muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa umirtu an ansuraka fi kulli karbin wa ria kasirun min alsaalihiina fi nnawm wa kaana yaqulu gufira li bi kasrati salaati ala annabiyi sallallahu alayhi wa sallam aw bi kitaabatiha wa qaala bacduhum xusibtu fa xasabat almalaaikatu dunuubi wa xasabuu salaati fa wajaduuha aksara fa daxaltu aljanna wa min alfidaai aydan qul huwa allahu ahad 40 marra wa minhu allahuma salli ala sayidina muhammadin salaatan la nihayatan laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi xabibika alfan lil xayyi wal mayti maanaami sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na am na ku ñu gis ci ay nelaw mu ne bu ñaari malaaka yi jëmsee ci man daa am ku dox sama digg ak ñoom ku ne xet fàttali ma sama walay ma tudd ko mu ne ma man jëmmulaa joo xam ne dañu ma bind ci sa julli yu bari ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak digal ma lay dimbali ci bépp njàqare bari na lool ñu gis ci nit ñu baax ñi laaj leen ñu ne sunu borom ci bari julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak la leen jéggale wala bind ko am na ku wax ne malaaka yi bi ñu xoolee samay bàkkaar dañoo xool samay julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka ñu ëpp leen ma tàbbi àjjana bokk na ci njot 40 Ixlaas ak julli gi junni yoon ci kuy dund ak ku faatu allahumma ila axirihi wallahu alam fawaidun nafisatun fi yawmi ashura wa fiha qaala an-naadimu rahimahullahu taala fi yawmi ashuraa ashrun tattasil bi husnataani wa laha fadlun nuqil sum salli zur aaliman ud waktaxil rësal yatiimi sax tasaddax waxtasil wasi ala alciyaali xallim zufra wa surat al ixlaasi alfan taqra maanaami sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na lii ay njariñ la ci bisub tamxarit am na ku wax ne am na lu mat fukki yëf ak ñaar yu ñuy def ci moom woor ak julli ak ziyaare boroom xam-xam ak seeti ku tawat ak tusngalu ak raay bopp jirim ak saraxe ak sangu ak yaatal sang njaboot ci aw ñam ak lewi ay wex ak jàng suuratul ixlaasi junni yoon wallahu aalam wa man qaraa hada duaa fi awali sanati wa hiya alleylatu alula min shahri muharramin lam yaqrabuhu shaytaanun fi tilka sanati wa huwa allahuma anta alabadiyu alxadimu alxayu alqayumu alkarimu alxannaanu almannaan wa hadihi sanatu aljadida asaluka fiha alcismata min alshaytaani alrajim wa acwaanihi walcawna ala hadihi alnafsi alammaarati bissuu walishtigaala fiha bima yuqarribuni ilayka wa yurdika anni ya zal jalaali wal ikraam allahumma inni as'aluka xayraha wa a'uudu bika min sharriha wastakfiika mu'nataha wa shuqlaha maanaam sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñaan gi képp ku ko jàng ci guddi gi njëkk ci at mi te moo di guddi gi njëkk ci weeru tamxarit seytaane du ko jege ca at ma mépp mi ngi nii allahumma antal abadiyu ila axirihi wallahu aalam nuktatun al adabu thalathatun al adabu maa allaahi wal adabu maa annaasi wal adabu maa annafsi fal adabu maa allaahi talabu ridaahu walaw bi suqti xalqihi wal adabu maa annaasi an tucaamilahum bima tuxibu an yucaamiluuka bih wal adabu maa annafsi xabsuha ala taacati wa sawnuha an almacsiyati maanaami sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na lii ab sew-sew la teggiin ñett la teggiin ci sa boroom ak ci say moroom ak ci sa bopp
te giñ ci sa borom moo di sàkk